asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki Maawul Hayaat yëpp ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Modou waaye dafa am ay bokkam yu fi ñëw di jabootu maam Cheikh Anta di Serigne Khadim moom sëñ Modou Rokhaya ak Serigne Abdoul Khadir moom sëñ Modou Rokhaya daa leen def sax bu yeewi jotee Serigne bi daana wax ne sëñ Modou bu yeewee mbooloo mi rek doy na sëkk daana ñëwal boppam it léeg-léeg di yeewee waaye ginnaaw tool bi day benn njaboot bi di genn moo tax bi ma ñëwee ci sëriñ Jiili yabal ma dama laajal ma sëñ Modou ndax tool yi jeex na wala jeexut bi ma ñëwee mu ne mboolem lu ñu wanoon de jeex na yaari sachet beddee ko woon sax jëwriñ yam yabaloon di sëriñ Saliou ak njaboot gi ñu àndaloon bañ dikkee sëriñ Jiili mi dañu fekk mu ne leen nañ njëkk ñaari tool yooyu leeral nañu ne góob nañ ko sëñ bi dama kon bala ñoo yeewee te ngaa wax sëriñ bi mu ñëw ñaan gi di genn bu ñu agsee nag sëriñ bi dafa wax ne yàlla dogal ne daara ji ñu nekk muy daara Daaru Salaam sunub cëra maa ngi fàttaliku ngóob mu ñu fi sëñ Saliou yebal ba ñu dikkee dañoo fekk nii ko picc yi def ñu defoon ko at mooma sëriñ Cheikh Anta moo demal boppam ba ci sëriñ Saliou mu ne ko du ma nangu Touba am xel dugub Daaru Muxti am dugub Daaru Rahman am dugub Daaru Salaam di ñàkk dugub loolu duma ko nangu dañoo wax ne tool yi daa sës ci forêt bi ay picc koy lekk ak i gunóor ñooñee nag laa bëgg nga dox seen digganteeg tool yi ba duñ ko lekkati Serigne Saliou ne ko sàllaaw de lu ma ci yëg lu bokkut ak lu ma ci yëgut boobaak léegi mosuñoo ñàkk dugub waxaat naa ko moom mi léegi nee naa ko Serigne bi kat ñëw na waaye tool yi fekk nañ ne picc yi laal nañ bu ci picc laalate loolu sëse wuñ ko Serigne Saliou moom mii lañ ko sase bu dooree picc yi lañ fi bàyyi dugub bi Serigne bi dongoy sëñ bi lekk ko yaakaar naa ne loolu war naa jàpp ne lool sëriñ bi wax na nag kon nañ fàttaliku sëriñ Saliou moom nga xam ne lépp mooma te moo waxoon ne su ma wóoroon ne murid yëpp dem nañ xel ko ma bàyyi koo woote ndax dana ko wóor ne murid yëpp seen aajo faju na nettali woon naa ko ci yeewee daaw ba dafa am ab tukkulóor boo xam ne du woon ab murid nekk Espagne daana faral di wax ne sëriñ bi nekk Touba di exploiter nit ñi di leen yóbbu ci ay toolam di leen liggéeyloo te du leen fay waras na ko seet yàlla dogal loolee mu di ko def ba benn bis mu jaar fii ci Xelkom dem ñibbi ba mu jaaree gis mbooloo mi ñu ne mbooloo mee man la ñu ne ko ñooy dem Xelkom mu ne mooy mara bi ma daan wax ne mooy exploité nit ñi waaye ba mu àggee Fuuta daa tëdd nee na gént bis penc mbooleem lu yàlla bindoon teew nee na mu seen Sëriñ Saliou muy dox ci biir gerte gi nee na ruu yëpp jóg taxaw ku nekk naan ko man de demoon naa Xelkom yàlla naan jéggal naa kooka waaw ne ba mu xëyee la ne waa këram damay dëppaat man la ma doon listixaar yàlla wan na ma ko li ma wóor mooy ku joxul sa bopp sëñ Saliou boo deewee sa war a nga jëm waaye boo ko joxee sa bopp it da ngaa war a dem Xelkom ci la dëppaat ñëw jox boppam sëriñ bi di jàmbaar joo xam ne kenn du tudd aw turam waaye neen loolu sëñ bekku ko wan kon kun andi Xelkom rek kala fi andi mënutoo koo fay moo tax sëriñ bi wax ne nañu teewlu jàng fatiha bu sell bu ñu noppee ñu def ci fukki lixlaas ak benn tëje ko salaatu ala nabi bu waay man ñu yéene yool boobu Serigne Saliou mi nga xam ne moo ñu dimbalee lii Serigne Saliou njurul mi nga xam ne moo doon jëwriñ ji ndax ku ne xam ne daaw rek la dem àjjana te diirub Xelkom 1990 ñu ko sëñ Saliou woote ba bisub tey mosu koo manqué lu dul ren la ko manqué Serigne bi nag nee na ku ñëw Xelkom na ko sëñ bi waxee woon ci appel ba na nga fàttaliku Serigne Saliou njurul kon nee na ñun ñëpp nañ ko defal ay ñaan fii liggéey bi noppee Serigne bi soog a ñaan yeewee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbooloo mi ñoo ngi yëkkati ay kaddu yu bàyyi ko ci turu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér jaar ci Serigne Cheikh Anta moom Serigne Modou Rokhaya yàlla na ko fi yàlla yàggal te doole ak wéram jaar ci Serigne Modou Mbacke Maawul Hayaat moom Serigne Amdi Moustapha yàlla na yàlla dolli ak njëggalam ak yërmandeem ca barsàqul Muhammadiya jaar ci Serigne Khadim moom Serigne Modou Rokhaya ak Serigne Abdoul Khadir ñu yëkkati ay kaddu rek yoo xam ne kaddu yi sant mbooloo mi la ci liggéey bii nga xam ne liggéeyub Serigne Touba la buñ wóor ne wii ñaq du neen faw yàlla fay ko Serigne Abdoul Ahad dafa waxoon kuy dem Màkka na ko na nga xëy si ma jox la ab yóbbal waaye bul séentu xaalis ba mu xëy see Serigne Abdoul Ahad na ko ba nga nee ci sa wanag di waaj a sangu
cangaay loolee ngay waajal yéene caa liggéeyal Serigne Touba boo noppee mbubb ma ngay sol fas ci yéenee liggéeyal Serigne Touba ba ngay dem Màkka ba ngay del si loo fay def nay looy liggéeyal Serigne Touba ndax liggéey bu dul liggéeyub Serigne Touba boo ko juugalee yàlla dana ko seet te liggéey bu yàlla seet dana ca xool ñeent ndax àdduna ci am na caw yoon ndax bakkan am na caw yoon ndax saytaane am na caw yoon ndax bànneex am na caw yoon te ñeent yooyu lu ca am aw yoon yàlla bàyyee la ko kon nag da ngay jox sëñ Touba mi nga xam ne yàlla noppi na ci yërëm mbiram ca duutu ko seet nga jox ko sa mbir su ko defee yàlla du ko seet kon liggéey bii ñu liggéeyal Serigne Touba wóor nañu ne doonut liggéey boo xam ne yàlla dana ci seet lu weesu ngërëmam rek moo ciy tege kon képp koo xam ne Serigne bi woowoon na la ci Xelkom nga wuy si mënatoo fay Serigne bi ndax ñaq wii kat bu doon suñuy toola ba mi di jotee la ñuy wàcc bu doon suñuy bëroo la ba naaj wa tàngee la ñuy bàyyi bu doon suñ jëmmi bopp rek la ñax mi kenn du ci fanaan waaye ñoo jébbaloon suñu bopp Serigne Touba def na sahaaba ya defoon nag sahaaba yi lu defoon dañoo walbati ko ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ngaa woote diine lislaam yàlla digal la ko ñun ñëpp ñu ñëw jaayanteeg yow yàlla digal ñu julle ak woor ak natt asaka ak la ca aju lépp waaye amut fenn fu mu lu warlul ne ku ci faatu danaa la tabal àjjana ñu bëggoon nag signature bu wóor boo xam ne bu ñu faatoo dañuy delluwaat suñu kërug àjjana ga yàlla na leen loolu jaayantee koy maye inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna su ngeen jaayanteeg yàlla jox ko seen alal ak seen bakkan dana leen warlul bu ngeen faatoo tabbi àjjana ñoom ñëpp ñu walbati ko jaayanteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla wax ak ñoom ne fastabsiroo bi bayhikum allasi baayaxtum bihi saalika huwa al fawsul azim na ngeen jég yéen sahaaba yi jaayante ak yonente bi na ngeen xam ne seen jaayante googu jural na leen texeeg ëllëg jaayante googu nag moom la sëñ Touba delloo siwaat wax na murit yi laaju ma leen dara lu wees seen alal ak seen i ñaq kon alal yi sëñ Touba ko moom ñaq yi sëriñ Touba ko moom ndokk nag bañ ko xamee ba bu sëriñ bi wootee ñun ñëpp ñu àndandoo wuy si sëriñ bi nañ xam ne woote bii kat bu ko sëriñ Modou wootee wala sëriñ Cheikh Anta woote ko wala sëriñ Saliou woote ko comme ci man di doon soo koy wuy si woo jëmmam ji sëñ Touba rek ngay wuy si ndax sëñ Touba moo yor pay gi te moom moo waxal boppam ne murit yi day waqdi hawaaij allazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo yow yàlla mi nga xam ne yaay faj aajo fajal ma aajo gaa yi nga xam ne saa yu ñu wootee ngir man ñu daw ñëkkanteeg man liggéeyal ma ñooñu seen aajo na faju ci àdduna waaye inna allazina saarahoo fii xidmati falahumu diyaaru wasal jannati gaa yi nga xam ne ñooy njëkkantey dem Xelkom di njëkkantey dem fu mel ne Xelkom buñ faatoo nañ dëkk ca digg àjjana nañ dëkk ca digg àjjana kon texeeg àdduna ak goog àllaaxira mi ngi ci liggéeyal Serigne Touba kon ndokk bi nga xam ne Serigne si duñ woote lu dul de kaay leenu ànd dem liggéeyali Serigne Touba Serigne Khadim ma seere la tuuti ci jëmm ji ànd na ma ak moom lu yàgg fekk ay jataayam xam ci pas-pasam lu bari donte lu bari réer na ma ci boo doon laaj mbooloo mii ñaata ñoo ciy duru se nooru daaree ni daanaka ñëpp ay tàllaloo seen loxo amu ci ko ko mokkalut boo leen doon laaj turu yàlla yu mu leen di jox amu ci kuy nelaw ñetti waxtu ci guddi gi ndax ñeme woo ko ndax jox na la turu yàlla woo xam ne nee na la góor du fanaanee nelaw ba bët set te it sàmm nañ seen jëmm yi ak seen bët yi ak seen loxo yi ba rus nañ koo jaarale foo xam ne yàlla dana leen ca bindal bàkkaar te loolu moom moo leen ci tàggat moom rek moo leen ci tàggat kon am na yoon wu mu leen jaarale ay jaayil newu ci ay gone newu ci ay boroomi xam-xama ci ne ay gone ci ne yu am ay xel da leen a teg ci siraatal mustaqim adduna dafa yàqu ba foo tollu dégg nit ku bon kuy jéem a taqal ku baax da ngay dégg nit ku bon kuy jéem a taqal ku baax waaye ki baax ca tege ci yoon wi ba mu wóor ko ne seen na dëkk ba mu jëm gestu du ko def sa yablaat nee na woon gaynde gu mar dem ci am manding sa yablaat noon na gaynde gu mar dem ci digg manding fekk fa ab déeg mu bëgg a naan mbott yey sab ak salaire yey sab dun yàqal gaynde googee naan loolu yaakaar na ne mooy ñi jëm ci yàlla kon ñi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Modou nañ xam ne sëñ Modou tabbal na leen foo xam ne waat naa ci yàlla mënuñu koo fay jëlale naa Xelkom jëlale naa Serigne Saliou
waaye maam Cheikh Anta mi mu leen booleel ngeen bokk ak moom aw sas sëñ Touba ko waxoon na ko àjjana laa la jëlee àjjana laa lay delloo yaa képp koo xam ne àndoon nga ak yow dëkk bii ñu nekk di ko góob tool boo ci tudd turu Daaru Salaam lay doon turu sëñ Touba lay doon waaye Daaru Salaam rek la sëñ Touba waxoon ne kero bi ma ko yàlla mayee bi may bindi deelug daaru gi bi ma daataaka agsi ci miimuk salaam gi la ma sama borom ne jéggal naa ku fa ma sa teg sab tànk kon boobu cër benn mës koo mënu koo gën a rëy jërëjëf jërëjëf kon mbooloo mi sëriñ Modou sëriñ Xaadim nee na mi ngi yëkkati kàddug cant bu bàyyi ko ci jëmmi boppam jaar ci jëmmi rakkam ji di jëwriñam waaye jaar ci jëmmi seen mag di seen kilifa di sëriñ Cheikh Anta jàll ci sëriñ Cheikh nag moom sëriñ Saliou ndax na la sëriñ Saliou njurul daan yeewee noonu la sëriñ Cheikh Anta amee sañ-sañum ñëw di la yeewi kon nee na ñi ngi lay seereel cantug sëriñ Touba waxuñu la cantug sëriñ Cheikh de waxuñu la cantug sëriñ Saliou de cantug sëriñ Touba lañ lay seereel li tax ñu la koy seereel mooy yaa ko liggéeyal sëriñ Touba àll bii nga nekk gaare say 4x4 génn say terrasse génn climatiseur ya di fanaanal sëriñ Touba ci ñax mi te fanaanoo ci kër ya bàyyi dongo yi ci biir ñax mi yaa ngi ñoo may bokk fanaan ci ñax mi bu ngeen xëyee yéenay ànd ci waar wi amul benn dongo bu leen mën a jiitu nga di ko defal lu dul sëriñ Touba rek tax nga di ko def sëriñ Xaadim nee na loolu na nga la seereel ne sëriñ Touba teg na ci bëtam te mi ngi ñaan yàlla mu fay la ci lu kawe sa njort nee na mi ngi lay ñaanal jéego ba mag ña doon doxee nga xam ne sëriñ Touba nee na tawaytu tariixal xaw mi waxtam tidaa yi yàlla ma taxañal yoonu góor yàlla yéen jaaroon dañoo jóg rek fekk ma fa yàlla nee na noonu ñu ko taxalale yoon wi yàlla na la yàlla taxalale noonu yoon wi nga àgg fa mag ñi baax àggoon waaw góor àgg na doy na kon nag sëriñ bi nee na sëriñ Xaadim nee na la seeral na cant googu rek la ñëwoon di ko yëkkati jëme ko ci sa jëmm ji di ñaan yàlla ñaq wii lay sa yéene ci dongo yi yal na la ko ci yàlla defal lay yéene dongo yi ci yow yal na ko ci yàlla def bëggu sëriñ Touba ci yow yal na am sëg bëgg sëriñ Touba yàlla nga ko am kàddu yooyu daal la sëñ Xaadim ne woon naa ko yëkkati jëme ko ñaanal ko loolu ba noppi waa leen góor sëñ Touba rek ko jar amin sëriñ bi nee na ñëpp fas liñ bëgg sëñ Modou nee na ku ne fas li nga bëgg nee na lu waay bëgg rek na ko fas nee na mu ko bëggee amin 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 amin